أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه شبر الدوان والتمكين سدد لساني نوير جناني سفي الأماني وشد برائي وفي الجنان وسهوف وفي الوجوه وكهوف وفي رماهي سهوف خلق كل سنمي طويل لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رشد والتوفيق يا الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo topp seen bi di Fekh TV mbokk yi xam ngeen ne seen émission bu mag bi di ëttu diine ji di faral di def ay plateau spécial ci li nga xam ne mooy xew-xew yi nga xam ne moo aju ci diine ji ci waxtu wi ñu nekk nag kenn ku nekk xam na ne mooy waxtu wi ëpp solo ci jullit ñi ginnaaw loolu lépp nag ñu ngi nuyu bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha saahibul fadila xalifatul am di tarixatil muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di nuyu bu baax a baax ci toogaayu Ba Mor Jaara borom Sam Serigne Abdoulaye yàlla buur suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Mor Jaara lépp mu àggale ko ca nam ko bëgge ñoo ngi nuyu bu baax a baax borom kër gi di suñu soppe di suñu xarit Serigne Medoune Seye borom tawfeex di ko ñaanal suñu borom defal ko dëgg-dëgg tawfeex mbokk yi xam ngeen ne tey mooy premier numéro bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane koor gi koor nag di loo xam ne farata la joo xam ne war na jullit yëpp xam naa ne bu invité bi ñëwee dana ci gën a yaatal wàccut kenn li fekk yaa ngi koy man rek day doon loo xam ne warteef boo xam ne day tegut sa kaw mu mel ne niñ ko baaxoo def di dalal ay boromi xam-xam ngir ñuy waxtaane jëmmi li nga xam ne mooy xew-xew yi nga xam ne moo aju ci diine ji kon tey ñu ngi dalal Serigne Abo Mbacke di doomi Sëñ Jili Gànnaar di sëtu moom Jaara borom Sam na buñ ko tuddee ñëpp xam-xam ba ak jaamu yàlla ga ak ragal ga yàlla ga kon ab sëtam tey lañ dalal tey ngir ñu war a waxtaan ci koor kon Serigne Abo Mbacke ñu ngi lay nuyu. bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wattamkin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mboolem ñu ñuy teewlu ak fépp fu ñu teewloo ci àdduna bi di la fay ab nuyoo Serigne Saliou di nuyu mboolem ñu ñuy bàyyi xel yëpp di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadinil Mountakha di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko te yàggal ab taxawaayam te yokk aw fanam. di ñaanal itam suñu kilifa ci ëtt ba nu jógee di sëriñ Abdoulahi Mbacke yàlla buur mi fi toogee jataayu borom Sam di ko ñaanal suñu borom fiq aw fanam te wéral ay cëram di ko ñaanal mboolem képp koo xam ne fa nga toog lislaama la fa tëj waaye itam diina nga fa toogal di ziyaara borom kër gi di ko ñaanal mboolem personnel bépp suñu borom gën a dëgëral leen ci liggéey bu baax a baax te defal leen ci ay ndam yu bëree bëri incha allah. waa kay jërëjëf Serigne Abo Mbacke nuyoo bu tedd bu sell boobu ñu ngi lay ñaanal yiw boobu nga ñu ñaanal mu delluwaat ci yow ñu lay wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. suñu sooy bu ñu bëggee tàbb ci waxtaan yi rek ci laaj bi nga xam ne mooy njëkk muy lan mooy koor buñ ko waxee mooy da nga ñuy jàngal lan moo aju ci koor gi lan mooy koor ak la ca ya ca aju bu ko defee nga xamal ñu ko ndax bari na ñuy woor ba ngoon te xamuñu sart ya xamuñu la koy yàq xamuñu la nga xam ne noonu lañ war a woore kon lan mooy koor suñu Abo ci wax yu gàtt. waaw jërëjëf Sëñ Saliou koor day ak jaamu yàlla la goo xam ne suñu borom moo ko waral ci képp koo xam ne ab jullit nga te jullit googee nga nangu ko ci sa làmmeñ ndax lislaam dafa am loo xam ne ay théorie la am loo xam ne ay pratique la su dee théorie nag mooy li nit ki wax ci làmmeñam boo ne ashhadu an laa ilaha illa allah
wax kàddu yi lay tàbbal ci lislaam ba noppi kon léegi gëm nga wax nga ko ci làmmiñ. dafa am nag ay pratiques yoo xam ne moom mooy màndargaal ngëm googee loolu ay jëf lay doon. jëf yooyu tënku ci juróom yoo xam ne jullit ñëpp dañoo aju ci juróom yooyee te juróom yooyee koor bokk ci. kon koor jaamu yàlla goo xam ne ci juróomi ponk yi mënta ñàkk la bokk. luxatan nag buñ ko waxee ramadan wala bu ñu waxee as-sawm ni ñu koy taarifee mooy al imsaak. jàpp goo xam ne lu ñu yoonal la ba noppi lu ñu limital la loo xam ne dañ ko yoonal nga jàpp ko ba noppi mu doon lu ñu limital loo xam ne heure lay tàmbali yem ci heure. suñ ko waxee taarif koor loolu la. waaye bi ni yëti taabudi anil akli wa shurbi wa ghashiyani nisa ci loo xam ne dañ koo jàpp amal ko limite ba noppi waaye yéen a ga doon jaamu yàlla. wax soo xëyoon xiifal lu tàmbalee guddi ba guddiwaat ci suba xiifal dong goo xam ne amul dara loo ci yéene su boobaa dañ koy jàppee ku bëgg a wér rek wala ku jàpp ku bëgg leneen. waaye nag ci kaw yéen ak jaamu yàlla loolu la ñuy wax koor. su ñëwee fekk si nag li ñuy wax ramadan nag su boobaa mooy lañu farataal mooy lii nga xam ne ci la ñuy tàbbi nii insha allahu taala. ak mboolem yi nga xam ne day dog koor yooyu yëpp itam bàyyi gi ñu koy bàyyi te yéene ko jaamu yàlla loolu la ñu tuddee koor. suñu waxee lan mooy koor ba tey ci wàllu taarix koor lu suñ borom farataal la woon ca bu yàgg mu doon xéewal goo xam ne gu mu defal jullit ñi la farataal ko ci ñoom waaye dig leen ci ay xéewal ak i ngeneel yu baree bari bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellusee mu bokk ci xéewal yam ko jox te loola mooy umma bi nga xam ne ñoo bootu ci moom muy aw xeetam ñooy xeet yi nga xam ne ñoo gënal yàlla ci mboolem xeet yi leen jiitu woon ca la leen joxee xéewal gi daal di wax ne farataal naa ko ci yéen nag maanaam waral naa ko ci yéen loolu mooy aaya bi wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun lam ca wax mooy yéen jullit ñi yéen ñi gëm yàlla farataal naa ci yéen koor na ma ko farataalee woon ca ña leen jiitu woon waaye nag li tax ma farataal ko ci yéen di lenn lu dul bëgg rek ngeen ragal yàlla kon koor dina tax a ragal yàlla xam ne loolu danañ ci dugg suñu àggee ca wàllu xikma yaag yooyu insha allahu taala waaye nu xam ne kon suñu borom moo ko farataal ci nun jaar la ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye koor di lu fi yàgg waaye itam mu bokk ca la nga xam ne moo ca aju ginnaaw bu ñu ko yàlla digalee mooy suñu ko defee dafay dox suñu diggante ak sawara ndax dafay wax ne as-siyaamu junnatun minan naar su ngeen koy def moom jëmmi war ci boppam pakk lay doon seen diggante ak sawara waaw pakk nag mooy li ñuy wax prothèse mooy li nga xam nit ki da koy yor ngir mu mën koo musal ci liy jëm si ci moom waaw loolu mooy pakk koor nag saa yu ko nit ki di def rek na jàpp ne mi ngi jëfandikoo pakk mi ngi jëfandikoo prothèse ci digganteem ak sawara bi ci topp itam mooy koor dafay yombal nit ki jaamu yàlla te xam ngeen ne nit ki li ko andi ci àdduna loolu képp la ndax suñu borom ma wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun nit ña ginne yi li tax mu bind leen mooy ñu jaamu ko jaamu yàlla googu itam benn résultat rek lañ ca bëgg te moom lañ ca war a wut war ko caa am mooy am ngërëmal suñu borom ngërëmal suñu borom it ku ko am lenn rek mooy sag pay mooy tàbbi aljanna ak amuk texe léegi nag koor dafay yombal nit ki mën a jaamu yàlla ci xol bu féex dafay yombal itam nit ki ruuxam gën a jege ak sell dafay yombal itam nit ki ruuxam gën a jege suñu borom subhanahu wa taala kon koor suñu borom dañu ko digal ba noppi daal di tey yombal ay mbir yoo xam ne day tax suñu wooree jëfandikoo ndigalam loolee ñu gën koo jege gën ci am ay tawfeex bi ci topp bi itam mooy ki nga xam ne mooy woor jamono jami woor suñu borom dafay bëgg ci moom malaayika yi dañuy bëgg ci moom da dañ koy ñaanal di ko seedeel di ko ñaanal yëmbali suñu borom waaye di ko seedeel itam ak topp di ko xam ne ko yow suñu borom sa jaam bii di Jamil Mbay moom day waxtu koor jotee day woor te itam lépp la ko war ma ngi koy jéem a def ngir lan ngir moom kat daf laa bëgg daf laa sopp te la nga ko ca war a fayee mooy nga jéggal ko te yërëm ko kon nit ki saa yi wooree suñu borom da koy defal yërmande bi ci topp itam mooy woor boo ko defee suñu borom daf lay nangul moo boo ñaanee suñu borom nangu ko inna lis-saa'imi 'inda fatrihi da'watan la turad nee na ki woor waxtu wa muy dog suñu borom dana ko nangul gépp ñaan gu mu ñaan ndax ñett ñooy ñi nga xam ne suñu borom du delloo mukk seenu ñaan ñett ñii waaw ñetti mbir yi ku ci ñaan suñu borom du delloo sax ñaan mooy ñett ñan la waaw mu ne mooy ki nga xam ne dafa woor waxtu wa muy dog boo demee ba
dog sa tàndarma ba noppi julli ba noppi fa séenee tiim xéewal gi bu soxna si taajee bala nga caa jublu na nga ñaan nga xam ne bala ngaa xéewlu waaw diggante boobu loo ca ñaan suñu borom du ko delloo yàlla ko wax bi ci topp mooy al imaam al aadil mooy imaam boo xam ne dafa maandu imaam boobu itam imaam bu jub bu maandu kooku fu mu ñaanee suñu borom du delloo ak ñaanam bu ci topp mooy ad-da'watul mazlum mooy ñaanu ku ñu tooñ koo xam ne dañ laa tooñ mu wër la ne defoo ñu tuumaal la waxal la lu dëgg wala ñu yàq la sab der foo xam ne sa làmmeñ jotewul ci maanaam mën a dindi loola kooku foo ñaanee suñ borom du delloo ñaan googee kon ak tooñ lu mat a moytu la kon ñu xam ne kon nit ki saa yu wooree bu ñaanee suñ borom du delloo ñaan googi mukk bi toog mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna fil jannati baaban yuqaalu lahu ar-rayyaan yadxulu minhu as-saa'imuna yawma al-qiyaama laa yadxulu minhu ahadun gayruhum yuqaalu ayna as-saa'imuna fa yaqumuna laa yadxulu al-jannata minhu ahadun gayruhum fa idaa daxalu axlaq fa lam yadxul minhu ahad dafa am benn buntu ci aljanna bu ñuy wax rayyaan étape bu ajjana fépp neex waaye étape bu kawe la ak neex ci ajjana sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du fa dugg ku dul koo xam ne da nga daa woor bu ñu demee ba toll ca tàbbi ci buntu boobu dañuy wax ne ayna saimun ana ñi daan woor ana woorkat yi bu ñu ana woorkat yi bu ko defee ñi daa woor ñëpp tàllal seen loxo ñu ne ay ca dugg leen nee na bu ñu duggee ba yeggal ñu daal di koy tëj ñeneen ñi nga xam ne daawuñu woor bu ñu bëggee dugg ñu ne leen déedéet fii kay way woor yi dong la ko yàlla dencaloon woor yi nii wala ku woor rek way woor yi maanaam ñi nga xam ne saa yu Ramadan dikkee ñu woor ko ba mat waaw ñu war ba pare toog ci béréb yi di waxtaan ak lido ba ngoon nag waaw loolu ak nen la xam nga ak nen yàlla bëgg ko ci dara nag waxuma laa nag rawatina yi nga xam ne da ko warmaal rawatina lu mel ne Ramadan gi yi nga xam ne ci boo gisee taral gi sax ba àgg ci ne xotti war may weeru koor ba noppi dafa dugg itam ci sunna yi nga xam ne boo ko defee dafay wàññi lu bare bari ci say ngeneel ndax bokk na ci ak neen mooy maanaam li nga xam ne yàlla da koo warmaal xam nga biirub julli ne ko yàlla warmaal nga xam ne boo ci nekkee fi mu ne xeeti foy yi nii wala ba ci sax nga def ci sa poos loo xam ne jamono ji ngay julli mën ngay teg sa loxo di ko daj loolu sax dañ koo sib ci ak julli waxuma laa nag fo wala reetaan wala xaqtaay yooyu day yàqub julli xaqtaay ak yu mel noonu wala tay lekk wala tay naan rawatina koor nag yow meloon ne ku ne ci biirub julli yu bëree bëri dafa fiir yu bëree bëri dañ la ko cee tere ndax weer yi nga xam ne suñu borom da koo warmaal nga xam ne ba ca nit ki jaamoo yàlla ca lay ëpp nga neel ci mu jaamoo ko ci weneen weer woowu boo ca moyee yàlla wala nga def ci am po ca lay ëpp luñ la cay fay ci ab safaan ci weneen weer nga xam ne dafa woor xam nga ngëneel yi moom li ko yokk mooy nga yendoo jàng alxuraan wala nga yendoo tudd yàlla wala nga yendoo def lu baax léegi ki nga xam ne moom mënta jàng alxuraan yan laabire nga koy laabire ndax Dakar gi bari na fi ñuy woor ragal nañ yàlla waaye mënuñu maanaam jënguñu alxuraan ju mën di nafar ci bëccëg weeru koor ban laabire nga koy laabire ci biir lan mooy koor gi rek ci ponk bu njëkk ba rek ne loo xam ne dana ko mën di wétliko ci bëccëg weeru koor di ci am ay tuyaaba waaw xam nga suñu borom dafa yaatu xam nga suñu borom bu ne woon boo waree nangam ngay def bu dee ku ko mënul sa nga ne la wàññi ko su boobaa day mel ne dafa am ñum cëral bàyyi ña ci des waaye suñu borom dafa yaatu su fekkee ne mënoo di jàng alquran mënoo jël sa kurus di istighfar wala ngay def salaatu ala nabi lu bari demal ci jataay yi nga xam dañ fay waxante lu baax jataay yi nga xam dañ fay wax lu baax xam ngeen ne koor gi waaw di tafsir di waxtaan soo ko mënul sax léegi technologie àgg na foo xam ne da ngay toog sa biir kër jàkkaarloog télé bi ñu tegal la tafsirul quran wala nga génne alquran teg ko wala ci sa téléphone wala internet maanaam lépp loo xam da nga koy wéttalikoo muy lu baax loo xam da lay dolli yow ka dem ca jàkka ji ngir teewe ji waxtaan yéen ñaar yéen tolloo aw yow kon nag su fekkee ne yooyu yëpp mënoo ko nag nga tëdd te tee saw làmmiñ kon baax yow mën a lool waaw su fekkee mënoo loolu lépp mënoo teewlu waxtaan mënoo dem ci fu ñuy jataay bu ñuy waxee lu baax mënoo jàng alxuraan mënoo jël sukuru def salaatu ala nabi yooyu yëpp ay ngànt waral ko ñàkk ko waral wala sa taayal yóbbee la ko na nga fexe ba téye saw làmmiñ téye saw làmmiñ googu nag buñ koy wax ci sunna di wax ne boo wooree nga téye saw làmmiñ ak say cër ci lépp loo xam ne ay caaxaan la làmmiñ googu damaa bëgg ñu yaatal ci ndax léegi booy xool am na koo xam ne moom mën naa tëdd suba ba guddi làmmiñam mën naa bañ a wax waaye la muy waxante lépp ci par SMS la koy wax na nga jàpp ne ñoo bokk àtte li nga bind ci ab message wala nga bind ko ak waaw dañuy bind léegi mbind moom nag lépp loo bind mook la nga wax ci sa làmmiñ ñoo bokk àtte
wala li mel ne autocollant wala icône lañ koy wax lépp loo xam ne icône boo xam ne da nga koy jëfandikoo nga envoyé ko nit wala nga jël ko ci sa téléphone comme WhatsApp yi ci am mel nga dugg WhatsApp dugal autocollant bu ree da ngaa ree da nga atte bu ree rek nga tax ndax loolu ab suñ la boo xam ne loolu lay wane waaw mooy wane ne def naa ko mi ngi noonu léegi ndagam yooyu yëpp jàpp nañ la ko na nga jàpp ne loo ci def ci yooyu mook nga ree wala boog mook nga wax ci sa làmmiñ ñoom ñaar ñoo yem lépp loo ci jubloo def itam lépp loo ci yéene def donte jote goo ko def it yéen a jooje mooy tàbbi ci xol bi day mel nag boo ko jekkoon def ko kon nag na nga xam ne woor ngir yàlla lañ koy def waaye doo ko def ngir nit woor ngir nit nag mooy bëgg nit ñi ne kii de ko baax la boo génnee wowalituñ te fekk mën naa am boo jëkku woon bu fekkutoon nit ñi mën ngaa dog wala nga bañ koy def kon woor dañ koy def ngir jëmmi yàlla ngir jëmmi yàlla googa nag buñ dikkee ba ci xekk may xëy na danañ ci gën a yaatal waaye loolu daal moom ko laaj bi njëkk boobu yi ci aju moo bëree bëri ba daanaka moo tax mu xaw a gudd noonu kon leeral nga ñu fi lu bëree bëri ci léegi ku déglu waxtaan wi dana xam lan mooy koor léegi lépp loo gis suñu borom sant ñu ko day am ngëneel day am ay ngëneel day am ñu sopp day am ñu tere day am yoo xam ne boo ko defee am ci tiyaaba boo ko defu doo ci am bakkaar léegi jëmmi koor gi nga xam ne bokk na ci farata yi juróom yi bokk na ci ponk islam yi nga xam ne ab jullit wëratu ko ba wala ku ko ba da nga génn ci jullit yi lan mooy ay ngëneel lan mooy ngëneel koor waaw bokk na ci ngëneelu koor mooy jàmm bi ni ma ko waxee léegi dafay gën a jege suñu borom subhanahu wa taala moo xam ci ay ñaanam wala ci ay jaamu yàlla am te itam weer wu mel ne weeru koor suñu borom dafa wax ne bu ñu demee ba la tàmbalee ca sulusub guddi ga ba ca sulus maanaam leeral ko ci sulus bu mooy ñetteelu xaaju guddi gi ñetteelu xaaju guddi gi ginnaaw julli gee ñetteelu xaaju guddi gi ba ca tuluul fajr mooy ba ca fajar di fenk waaw mooy gën a leer waaw diggante boobu suñu borom dafay jege jaam ñi ci xaal suñu borom du jëmm ju ñuy misaal ci ne day ñëw waaye ci xaal dafay jege jaam ñi di wax ne yéen sama jaam ñi ana kan moo soxla sama yërmande ji nga xam ne dama ci yor lu bare bare te du jeex te doyoo ma ko lenn ma jox ko ana kan moo soxla ci sama xéewal gi xaalis bu dee xaalis nga soxla wala ci oto yu rafet wala ci kër yi ndax suñu borom subhanahu wa taala bal yadaahu mabsuutataani ay loxoom maanaam lu ñu ngëll mooy loo xam ne moom nii rek te lim yor itam jaam ñee ko moom soxla wu ci dara ana kan moo soxla ci sama xéewal yu bari yi ma jox ko ci ana kan moo soxla su waa nag jaam bu fekkee muy xaran kooku bokkut ci ñoo yàlla nar a xéewal yooyu moo tax ñu bëgg weeru koor itam nit ki di dundal guddi gi dundal bëccëg gi bu tëddee ba 3 heures du matin mu jóg parce que heure boobu la yàlla di génn di wax loolu demee ba 3 heures du matin wala 4 heures mu jóg te xam ne diggante boobu xéewal yi bu ca bëggee bu fekkee nag koo xam ne yàlla ko na too moom xaran rek fas ko yéenee jug jël kooku moom lam lay wan ma yow bokkoo ci ñi yàlla nar a jox ci xéewal yeeg yërmande yi ndax nelaw yu ëpp kon ñu xam ne ba ci ki nga xam ne ñaanut sax te tëdd njaaxaanaay sax suñu borom dana ko tàbbalal ci leer yooyu ndax xam nga tëraay boobu tëraayu njaaxaanaay day tëddaay bi ñu gën a sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne bu ko tëddee ci lay gën a jege yàlla ndax yàlla ngëneel yi muy séddale ci guddi gi su boobaa bu ñëwee rek moom da cay am directement waaye malaaka yi koy séddale bu ñu rombee nit mu fekk mu tëdd tëddaayu ndëfee naay nee na dañ koy romb jàll dañ koy taayee di parti loolu li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaan suñu borom xew war a séddale ko ñaari Omar ibn Khattab Omar ibn Sam nga xam ne Omar ibn Khattab dafa fekk mu tëddaayu njaaxaanaay waaw moo tax suñu borom jagleel ko mu ñëw tàbbi kenn wëlbatiku kon bi doon jëf kay dafa wëlbatiku waaw te loolu dadaa wax ne ndafay naa yi mooy mbapp googu noonu ñenn ñi tëddee dadaa wax ne loolu mooy tëddinu waa sawara dëpp wala alhamdulillah ñi nga xam dañ daa lekk riba ci àdduna bu ñu demee ba yàlla feesal seen biir yi ay jaan ak jiit bu ñu tëddee ci sawara jaan yi ak jiit yi daw gi ñuy daw ci seen biir yi di leen sonal moo tax dañuy tëdd mbàpp noonu ba seen biir yi ngir metti gi muy metti nen loolu tëddinu waa sawara la te ku koy tëddee itam leeru yàlla dalay sori moo tax tëdd ba noppi itam baaxut ci wér-gu-yaram yenn médecins yi dañ koy wax dégg nga kon nag koor waxtu woowu suñu borom dafay séddale ngëneel yooyu bi ci topp mooy suñu borom dafa bëgg ñu ragal yàlla léegi nag ragal yàlla googu li koy màndargaal yëpp mi ngi ci biir koor gi taxawal foofu tuuti si ñëw dafa am solo boo xam ne ëpp naa jàll xam nga foofu ñaari taxawaay da koy am ngëneelu yàlla am na ci ngëneelu wér-gu-yaram mu ci am na waaw mi ngi ci waaw comme waxtu bi suñu borom ne dig leen ñaan ma yow fekk nga ndogo sant buso si sa biir bi nga duy ko duyoo ba mu fees pare boole ko bëggee tëdd defuñu kooku mën nga am jàngoore biir mën nga am jàngoore biir ndax comme suñu tubaab di wax ci masaali ko jëna soo xasee bay dog daal mel ne nagu yi lekk suñu tubaab noonu la ko misaal kon mat naa moytu ba tey mat naa moytu waaw li nga wax noonu xam nga wàllu aspect wér-gu-yaram googu noonu
boo ci duggoon ci koor fi ne xikma yu bari da cee nekk mooy suñu borom subhanahu wa taala waaw loolu dana ci baax parce que suñu borom lépp lu mu digle rek xikma nga ca biir lépp lu mu la digal boo ko xoolee ba ci biir mboolem aspect yi nga soxla rek ci wàllu njëriñal doomu aadama mi ngi ci biir mboolem li mu la tere itam maanaam boo xoolee ba ci biir lépp loo xam day lor nit mi ngi ci biir ndax koor yenn médecins yi dañoo dem ba ci biir ñu trouvé ne ndekete lu am solo la loo xam ne nit ki même bu defal dara sax daa war a toog ba mu yàgg muy xiifal li tax mooy maanaam machine bu fekkee dafay yëngu bépp moteur boo xam ne bis bu ne day wal di yëngu gu bari googu bu yàggee panne da koy yomb mën naa kuule léegi loolu nag lam ca misaal mooy doomu aadama fi ne yaramam li ci nekk ci ay machines yoo xam ne ñam bu ñam lee moo koy wal lee moo koy jàllale lee moo koy génne lee moo koy tasaarewaat ci yaram yi la ko cay jariñ parce que nit ki bi soxla vitamine di lekk te saa yu lekkee lam lekk génnaat am na lu muy bàyyee ci yaram mu di ko jariñ am na lu muy génne loolu lépp am na machine yu koy def ci biir yaramu doomu aadama yi nee na nag dafay baax léeg-léeg doomu aadama bu di noppal yooyu moo tax suñu borom kulu washrabu hani an la waxoon ne lekk leen naan leen ba ko waxoon ndaw kuntaay dañuy jàpp ne lekk leen naan leen moom xëy suba ba guddi di lekk rek la waaye hani an waaw léegi nag noonu damay wax ne sax léegi Sénégal ñoo ko dégg parce que ndékki añ reer mooy léegi waaw boo xëyee ndékki nekk sa yitte ba añ jot nga añ boo kiyaate bi ci topp mooy koor ba tey nga ne ci ruuxaaniya maanaam nit ki dafay am ruuxaaniya mooy ci wolof waaw ruuxaaniya waaw kay ruuxaaniya niñ ko mën a taarife mooy maanaam nit ki bu fekkee journée bi lépp day lekk ka naan saa yu ndekkee ba noppi lépp lu muy def ma ngay sóoraal ne añ léegi bu jot diggante bi su ma fa mënee wérde ba dina àgg su ma fa mënee julli ba dina àgg loolu dana ko gàllankoor ba la mu war a jox yàlla dëgg ànd ak xel mi dal du ko mën a jox su añee ba noppi ma ngay bàyyi xel leneen wala yeneen yitte wala ma ngay bàyyi xel ab reer ba mën naa am lu mu tàmbale ma ngay xalaat naan ba dina àgg ci diggante bi ba xelam teewlu ko ca dem laaj du ko jox ak activité yi nekk ci lu dul koor rek nga xam ne sam xel moom daanaka la ëpp àdduna ko yóbbu ci lu dul suñu borom koor nag faw nit ki xelam day teew ci suñu borom subhanahu wa taala ndax yow loolu koy njëkk a jox mooy saa yoo xëyaan masa ndekki di ndekki ak di añ ak reer nga xëy benn bis lépp jàppante ne yaa ngi sam nekk frigo baa ngi nii sedd guy lépp a nga ca loo soxla ma nga ca te kenn dewu fii itam bu la neexoon nga xewlu ca boo génnee daal di fomp say tuñ wowal xanaa kon loolu tax suñu borom ne maa ko fayal sama bopp ndax ragal yàlla dëgg mooy war bépp suñu borom ne jëpp jëf ju nit jëf moom la waaye nag koor moom lii la wax wa ana ajzi bihi as-sawmu lii wa ana ajzi bihi maanaam koor moom man la ñeel moom nit ki man maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp léegi nga bàyyi loolu lépp te mënoon nga koy def nga bàyyi ko ngir lan ngir boo weetee xam ne suñu borom la ko digal te da nga ko war a def ngir jëmmi yàlla nee na kon nit ki dafay am ruuxaane mooy dafay gën a jege suñu borom ci koor ndax waxtu wu jot xelam a ngi ci suñu borom bi ci topp mooy njàngum alxuraan mu bari mi ñu ci digle ak julli yu bari yi ñu ci digle muy naafilay guddi gi bi ci topp itam mooy maanaam nit ki di jege-jegele lu baax gi ñu ci digle mooy boo waree même bu mënta def lu baax wala bu mën koo jéemal sax mu fexee bay jaxasoog ñu baax ñi loolu moo tax ñu wattandiku loola ngay jaxasoo ak ñoo xam ne la ñuy wax du am njëriñ wala yu mel noonu jërëjëf sëñ Abo ci ngëneel yu am solo yooyu kon ba tey ku wax ngëneel da nga wax xikma ndax xikma yi dina tax nit ñi mën cee sukkandiku ci lu gaaw ba ñi nga xam ne payu ëllëg lañ bëgg xam nga ñi jaamu yàlla ñaari façon am nit ñoo xam ne jëmm yàlla lañ bëgg ba nga xam ne attan nañ ko jaamu ba dee mu dugal leen safara dara wut ci ñoom am ñoo xam ne àjjana lañ bëgg am ñoo xam ne tekk ci àdduna lañ bëgg waaw kon ñetti façon yooyu lan la ci xikma yi nga xam ne mooy feeñ ci koor gi da xëtt nit ku gën ko ci mën waaw xikma yi daal li ma ci mën a tënk rek mooy suñu borom dafa bëgg ñu mucc suñu borom dafa bëgg nu dugg àjjana ba ëllëgee loolu nag la koy firndeelal mooy xam ngeen ne koor wenn weer képp la te at mi itam mi ngi doon fukki weer ak ñaar mu doon te wenn weer képp am fukki weer ak benn yoo xam ne da nga ciy xëy di ndékki di añ di reer di jëfandikoo nu mu la soobee bu julli jotee nga julli boo noppee nekk sa yitte wenn weer dikk mu tënk la ca am la ca diggal ngir lan ngir wenn weer yi mën nga caa fay lu bari loo faatoon ca fukki weer ak benn yooyee léegi nag loola mooy nee na daa bëgg ñu ragal yàlla dafa bëgg ñu muñ dafa bëgg ñu dimbalante ci suñu biir te xam ne bépp sarax as sadaqa fi sawm xayrun min as-sadaqati xayrihi boobu maanaam mu ne sadaqa bépp boo xam def nga ko ci koor mooy sarax laa bëgg a wax bépp sarax boo xam nit ki def na ko ci koor na jàpp ne sarax boobu moo gën sarax bu mu def ci lu dul koor bu doon lii wenn yiw lañ la cay fay saraxub koor fukki yiw lañ la cay fay kon kooku daa bëgg ñu profité suñuy jaamu yàlla profité suñuy yiw ñu gaaw ko am xekk maa ngi noonu
bi ci topp mooy li ñuy wax as-sabr xam ngeen ne koor sabroo ngi ci muñ a ngi ci ndax itam bu dee ki ko tàmm am na ñoo xam ne am nañ tawat yoo xam ne nañ koy soxal waaye tawat yi métti la bu ñu xiifee dañuy bëgg a dee waaye teewut bu koor dikkee lu mu métti métti danañ ko tenir waaw kooku nag xam nga ne muñ gu métti lay àndal ngir mën koo def xëy ndekki woo añ jot añoo boole ko nekk ci yitte yi def lu baax di jàng alxuraan di julli loola nee na muñ googu ca nekk nee na suñu borom nee na gépp muñ goo xam ne nit ki def na ko ci koor muñ googee moo ëpp doole muñ gum defut ci koor kon kooku bëgg na yiw yi gën a bari bëgg nañu profité yiw yooyee bi ci topp mooy jokkante gi ñuy jokkante ci koor wax dëgg yàlla lu am solo la donte yàq nañ ko léegi waaye lu am solo la mooy liñ naan suukaru koor xam nga suukaru koor mooy teraanga ji nit ñi defalante rek man ak sëñ Saliou waaye nag suukaru koor ndax facette bi ko Sénégal di defale waaw foofu laa jaral nit lépp jaral nit jëlee fi jàmbur waaw xam nga teraanga dañ naan du tuuti man ak sëriñ Saliou bu fekkee ne dañoo tolloo doole ci nañ ko mën a jëflante man ma jënd kilo suukar jox ko moom mu jënd même kilo boobu jox ma ko dañoo defalante teraanga rek ngir lan weer wi suñu borom dafay bëgg ñuy jokkante ak mbokk waaye di jokkante aw yi di jokkante ay teraanga kon waxtaan bi neex na lool waaye waxtu bi ñu may signalé kon nag xam naa xaaju bi jeexul sax waaye deuxième partie bi dana ñëw incha allah kon nga tàmm ba ca topp nag kon ma koy tëjee rek mooy suñu borom ba léegi ci yiw yooyu mu ñu bëggal génn guddi goo xam ne xayru min alfi shahr boo ko dundalee day mel ne maanaam dundal nga junniy weer muy laylatul qadr suñu borom xéewal googu ci koor la ko def kon nañ ci njëkkante taxam ne wenn weer mën nañoo fayal suñu fukki weer ak benn yoo xam ne waaw kay jëm fukki picc ak benn sax nag nga xam ne fukki weer ak benn yi nga xam ne dañoo newoon ci lanu neex wenn weer mën nañ koo faj kon nag ñi ngi sant di gërëm tey jégalu bu baax lépp lu ci dëng nu xam ne suñu càggante lépp lu ci jóg ndimbalal suñu borom la di sant ñëpp di gërëm ñëpp jazakumullahu xayran Serigne Abo ci waxtaan bi tegu ci xam-xam ak maandu ak ragal yàlla ndax li gën a am solo ci àdduna moom li ngay waxtaanee nga di ko dund sant nañ bu baax a baax di nuyu baax a baax sama cameraman yi nga xam ne ay jàmbaar lañ di leen ñaanal suñu borom dëgëral leen te defal leen tawfeex ak taysir kon premier numéro koor gaa ngi noonu incha allah yeneen partie yi dana ñëw bala ñoo wari bu neexee suñu borom ñu ngi leen di nuyu di leen sant wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuh